asalaamaaleykum yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bi nag mooy dernière vidéo de la semaine comme ni ngeen ko xamee dafa am jàngat bu ñuy def soit ñu ñëw ci loo xam ne économie la wala ñu ñëw loo xam ne ci loo xam ne politique la wala ñu ñëw ci loo xam ne lu social la xool xalaat bu rafet boo xam ne am nañ ko si professeur wala ñu partagé ko daal. voilà tey nag professeur xam naa li nga xamante ni moom lañ bëggoon nga indil ci sa xalaat tuuti mooy jëm ci wàllum azaka muy zakat. maanaam azaka ni ñu koy génnee Sénégal. ak ndax ni ñu koy génne Sénégal premièrement ndax tege na ci yoon loolu lañ njëkk a laaj. deuxièmement bi su fekkee tege na si yoon nan lañ ko gën a mën def rek mu gën a baax su fekkee tegewul si yoon nan lañ ko doon gën a mën def pour mu gën a jëriñ nit ñi. salaamaaleykum wa rahmatullah suñu Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. di rafetlu question bi. question la boo xam ne sawar naa ci lool waaye nag bu naqaree répondre la. parce que ci wàllu zakat ba mu am na ñoo xam ne ñooñu mu ci gën a mooy seen domaine. waaw. mais du tee dinañ ci wax sunu xalaat. sunu xalaat mooy Sénégal moom ni ñuy génnee asaka. daanaka mën nañ ni. yoon la dañ ko teg ci xam-xam. mais parfois duñ ko jox ñañ ko war a jox. xaw ma dégg nga wax ji. génnee bi ni ñu ko war a génnee. génnee bi mën na nekk yoon mais joxe bi mooy poser problème. loolu nuance la waaw man tey su ma la waxee samay frère seen asaka man lañ koy jox man maay séddale. te ni ñu koy séddalee. loolu amal nañu. benn nu mu tuddati. ñi ngi koy jox am na dina leen di amal njariñ parce que du n'importe qui lañ koy joxe. léegi nag loolu ci zakat boobu muy azaka boobu. xam nga léegi mu ñëw sax ñu bëri ci tam xarit bi la ñuy génnee azaka. bëri na ku mel ni Oustaz Alioune Sall yàgg na cee wax. mais li muy wax dafa naan nit ñi dañ koo déggagul. parce que daf li day wax toujours nit buñ ko boolee ñaata milliards la. te loolu war na mën a ubbi école. war na mën a gas ay teen war na mën a maanaam war nañ ko dugal foo xam ne nit ki dina ko gis. li tax ma ne Pape li ñu koy génnee noonu la mais ni ñu koy joxee moo dul noonu mooy que ni. ñun Sénégal dañuy génnee azaka mais duñ ko jox ki ñu ko war a jox. xam nga benn. surtout suñu mbokki commerçant yi ñuy jéggal ma. dañuy génnee azaka. mais dañuy ñëw jox ko koo xam ne azaka ki ngay dundal waroo ko koo jox. ki dundam nekk sa kaw. waroo ko koo jox. warta lekk sa azaka. ñun nag xam nga erreur bi nuance bi ci am. kon xam naa ni foofu dina xaw a doy waar tuuti mais nuance bi ci am. te man du ma ko joxee sama azaka ñi may jox du ma ko jox mooy ki nga war a may. ki nga war a jox. waroo koo jox azaka exemple. Sénégal nag da ngay nekk ak sa nijaay boo xam ne di nga am da ngay bëgg. maanaam da nga ko war a may. nga bàyyi ba azaka jot. nga jël azaka ji jox ko. te kooku da nga ko war a dimbali. waaw te door azaka ji mais yow azaka yi nga profito pour benn xeer jamono ñaari picc maanaam. te kooku am na ku ko gën a yaay muy dëkkandoo bi nga dëkkal. dëgg la mooy priorité. donc azaka loolu moo tax mu jóg. léegi nag est-ce que man damay génnee 1 million asaka wala 5 millions. joxe ko ay 25 000 30 000 amul sens. parce que ki nga jox 25 000 30 000 du fanaan. wala du am 2 jours. mu jeex kee du am 2 jours te objectif bi mooy dañ ko waroon dimbaliwaate ba nga xamante ni ki nga koy jox su déwénee moom mooy génnee asaka mais kenn du ko dimbali. pour xeex ñàkk la. maanaam mais warta nekk nit ki chaque année nga jox ko asaka. du yoon. dëgg la léegi nag ki génnee 5 millions asaka wala 7 millions wala 2 millions. war na ko mën a jox benn nit. wala ñaari nit yoo xam ni war nañ ci mën a liggéey dem seen yoon. moo gën mu koy séddale 25 000 30 000. donc loolu moo tax ma ni séddale bi moo des. dëgg la léegi nag imaginaire comme ni ko Oustaz Alioune Sall daan waxee. ñaata lañ moo war a génn ci Sénégal ci azaka suñ ko organisé woon jox ko benn nit. maanaam mu gérer ko. loolu mën na tabax ay école mën na tabax ay hôpitaux. dëgg la wala même bu dee benn hôpitaux lañ ci am bu luxe. ñu defar ko. xam nga tey Pape. ma jox la benn misaal. ñu baal ma du neex nag. mais waxin la. su fekkente ni yàlla rek moo tax ñu def. yàlla rek moo tax waxuma nag puukare yàlla moo tax ñu def. su ñëwoon ren wala déwén 2025. képp ku bëgg a dem Màkka. war a dem Màkka. sa billet ak li nga war a demee Màkka lépp. indi ko ñu dajale ko kenn bañ a dem Màkka. ñu jox ko pauvre yi. ñu jox ko pauvre yi
ñu war a indi asaka yëpp nañ ko indi ñu jox ko pauvre yi maanaam loolu kenn nit moo koy encaissé wala benn groupe ñoo koy encaissé. état bi rek ko mën. wala état moo koy encaissé ñu jël ko def ko fenn loolu bu ñu ko defaroon est-ce que mënuñu ci defar même bu dee benn hôpital boo xamante ni tey kenn dootul feebar di dem Europe. bien sûr. bien sûr bien sûr loolu mën nañ cee defar hôpital boobu dinañ ko équipement boo xam ne. équipement moderne. waaye la secret lay ñii amee cancer. dëgg la ñii amee dialyse ñii amee ainsi de suite war a dem Europe yëpp ñu faj leen fii mu nekk hôpital bu moderne. boo xam ne da nga naan Europe sax amu fa. dëgg la te pourtant kenn du ko yëg su boobaa. waaw kenn du ko yëg parce que ku nekk da ngaa joxe tuuti. ku nekk joxe nga tuuti. ñii joxe ne seen 5 millions yi ñu waroon demee Màkka ñiy joxe 2 millions yi ñu waroon génnee asaka ñi am doole yàlla may leen ñu joxe seen 10 millions. ñi leen ëpp doole joxe 1 milliard wala 300 millions. ña ca des sama genre gi joxe 100 000 wala 50 000 wala 10 000. waaw ñi am 1000 francs joxe. waaw ba ci téeméer ak 100 francs. 100 francs ñëpp participer loolu dinañ ko def ñaari at ñetti at ñeenti at juróomi at pendant 5 ans wala 10 ans ñu xool. mais lan moo ñuy tëj ci Sénégal. ñu bëgg am dinañ ko am. bu dee ay tali dinañ ko am. bu dee hôpitaux dinañ ko am. bu dee dispensaire dinañ ko am bu dee école dinañ ko am ainsi de suite ainsi de suite. effectivement loolu dëgg la. am na koo xam ne bu ko portoon fii nii mu dox Sonko. waaw Sonko moom fi mu ne nii moom lu mu porté dina dox. ah non bu ko porté woon rek ñu développé. moom bu ko li nga wax nii. parce que ñun ñooy defar suñu réew kenn du ko defaral. waaw bu xalaat bi eggoon ci moom. mu lancé ko. nit ñi dañ ko ci fekk si. sama doom bi xam nga Sonko la suñu musaan di toog may conseiller Sonko daaw. ci événement yi li ma doon daa papa te ñoo dem nga ko wax li Sonko ma ne ko non boo ko demee doo ko gis. wala boo ko waxee du ko dégg. waaw loolu la c'est vrai c'est vrai. daan toog maa ko Sonko def na erreur bi nangam lii war ko war a yoon day mujj naan ma papa te ñoo dem nga wax ko Sonko ma ne ko non. ah mais comme nit ñaa ngi seetaan du ñàkk xëy na nit ku koy seetaan ko mën naa fexe idée bi mu jot si. waaw mais parce que luy développé rek la. parce que tamit réew moom li ma koy waxee rek maanaam ku mënti toog ci réew mi. mën ko gérer ku mu neex àndal ak moom. waaw ku mu neexul bul ànd ak moom ku nekk am nga si liberté. si démocratie lañ nekk. waaye nag buñ nag defar réew mi jotee na ñëpp àndandoo nekk benn. parce que intérêt général mooy defar. waaw loolu moom man loolu laa gëm daal. voilà ci cadre politique moom ku nekk àndal ak ku la neex contral ku la neex. mais bu réew bi taxawee na ñëpp nekk benn defar. voilà parce que intérêt général la. kese moo ñu tax loolu daal moo ci am solo. mooy loolu rek Pape gis nga murid yi boo xoolee. Sénégal Touba ca kanam. Touba ca kanam mooy li ñu wax nii rek. c'est-à-dire ñëpp dañ ko war a recopier. waaw te léegi lu ñu war a defar dañ ko defar. ñu ngi ko commencé di copier. waaw léegi Touba ci kanam lu mu bëgg a defar biir Touba mën na ko defar bu yàggee. léegi nag loolu moo ñu sonal rek c'est-à-dire Sénégal. du yàgg-yàgg ba Touba bi ñëw di ñu ko defaral. buñ ko yàqul duñ ko defar. naar yi du ñëw di ñu ko defaral kenn du ñu ko defaral ñun Sénégalais yi ñoo koy defaral suñu bopp. loolu nag foog nga am benn ligne benn méthode boo mun a taxaw benn durée 1 an 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans nga ni lii laa bëgg a réaliser fii laa bëgg a jëlee xaalis lii laa bëgg a def ak lii ñu dem suñu yoon te azaka yi biee màkka yeeg yu bëri mën nañ ko wàññi ak yenn feet yeeg yu bëri liggéey suñu liggéey parce que du am na yoo xam du farata waaw du am na yoo xam ne nag du farata léegi bu ko defee nag dañ mën a liggéey sunum réew suñ ko jugee nag dugaat ci beneen phase. waaw asaka ji daal nañ ko xoolaat Pape niñ koy distribuer. lu leer sax Sénégal réew yàq la mais dañuy yàq bu ñu ko yàq na loolu. waaw yàq na waaw dañoo mën a yàq nag dañu mën a yàq. waaw te li nga wax ni ci économie la jëm te ñëpp la intéressé. mais il faut mu am ko loo gis rek day nekk genre révolution il faut mu am bopp bu ko porté. waaw bopp fekk ñëpp a ngi koy xalaat te kenn porté ko du dem. fekk tam amuñu ku ko mën a porté mu porté ko du dem. ah man de sama côté Pape. voilà il faut nit samay rakk. suñuy azaka man ñëpp man la ñuy jox. waaw man xam naa ni ñuy organiser te ñi ci organiser ñu ngi seen bopp. parce que ni defuñu ku nekk joxee nangam dañ ci azaka yëpp ñu boole jox ma man lañ koy jox. man it xam naa ni ñu koy organiser ni ñu koy joxee fañ koy dugal. te yàllaa ngi sutura te it li ci am solo Pape gis nga. azaka bu demee fa mu war a dem rek ña ko génnee. ba lay déwén dañuy yokk. waaw si da ngay yokk. da ngay yokk mais doo wàññeeku. waaw mooy sécuriser alal. waaw day sécuriser alal. day sécuriser alal. mais ñu bëri nag asaka ñuy génnee du asaka de. gis nga boo génnee asaka par exemple tey mu nekk 5 millions. nga fekk benn xale boo xam ni yoon am na atelier mécanicien. jeune daal la boobu atelier mec wala atelier tailleur wala atelier menuiserie. ñëpp xam ni kii daa am talent dafa mën a ñaw. mais atelier bu ndaw la yor benn machine la yor amul daal doole. mais dafa mën a réparer oto. mais amul équipement yi wala yi baax dëgg pour réparer oto yu bari.
dafa mën a defar ay armoire ay meuble ay canapé. atelier bu ndaw la yor yoolu machine yi day obligé dem di daggulu jey bant di fay ak di defay affaire parce que machine yi amu ko. nga génne asaka 5 millions. nga laaj ko bu la neex sa doo ko jox xaalis bi. loolu doo ko jox waaw ko mu bindal la moom yan équipement la soxla pour développer liggéey mu bindal la ko. nga lijjanti nga wax la fan lañ koy jaay wala nga lijjanti fa la wala ngeen ànd fañ koy jaay nga jëndal ko lépp ñëw indi installé ko atelier am. kooku bu ñu defee 1 an dawal. day génne asaka waaw kooku génn na ci cadre laaj asaka moom. waaw effectivement. loolu la nga génnewaat 5 millions defaat noonu beneen moom bu déwénee mu génnee xool du mën a amagum 5 millions asaka. waaw mais dina am ko tolloog 100 000 wala 50 ku mën a jàppale. stratégie bu gaaw la boo xam ne balaa 30 ans. ñàkk day jeex ci réew loolu laa lay wax nii moom la stratégie boobu laa lay wax dañ koo dugal fi ñu ko joxe wuñ ko ni ñu ko war a joxe. léegi nag yow da ngay am 5 millions Pape war koo joxe wër say tante say bàjjan say impaañ ñi nga xam ne yaa leen waroon a dimbali de ñooñu nga koy jox ay 25 000 30 000 ba 5 millions yi jeex tàkk génne nga asaka gaaga moom mais fa nga ko dugal nga ko waroon a dugal parce que am na ñu ko waroon a joxe te léegi nag bu ko defee nag ñooñot bu déwénee waxuma déwén sax balaa weer wee dee ñu soxlawaat ko donc fu ñu jëm léegi nag yow Pape li nga wax sànq ki nga xamante ne atelier menuisier la yor wala métallique nga jox ko 5 millions yooyu non seulement bu déwénee dina génne asaka mais génne nga kenn ci ndóol kooku moom génn na ci teen bi mais kooku dina dimbali sax ay waajuram te xëy na mënu leen woon a dimbali dina dimbali ay njabootam bu dee père de famille bu ndaw léegi mën na yor ay njabootam te xëy na mënu ko woon donc gis nga jaamu yàlla bi ci nekk stratégie la booy bu yomb la daal. waaw kay yàlla li muy indil rek. waaw loolu la ñu war a def daal. kay mais dañ ko deful ni mu ko waxee rek dañ ko. mais nag nga séddale yaa ma neex rek nañu séddale. waaw ñun dañoo dëgër bopp nag dañoo dëgër bopp. yaa ma neex rek. yàlla sa yaa wax na loolu dañoo dëgër bopp ñun dañoo dëgër bopp de. yàlla baax na. waaye même moom nii na ci yàlla na si jàpp rek yàlla si yàlla parce que yàlla moom bu ñu seetaanee ñun ak ni ñu mel nii. duñ dem man yaakaar naa duñ dañuy def fi lay nekk di kën gi ba dee jot ñu dee. allah ñun ñëpp dugg safara mu jeex. te loolu moom xaw doxul loolu doxal moo tax yàlla daal yàlla na ci jàpp moom bu jàppal de sotti quoi yàlla na ci jàpp kon professeur yaakaar naa message bi jàll na ñi ñuy suivre tam koo ci xam ni mën nga koo partager muy jàll ba ko war a jot vidéo bi dafa war a jàll Pape vidéo bi war a partager la vidéo bi loolu tam parce que li nga ci wax ci kii bi am na solo toujours li nga wax ci atelier mécanique bi exemple bi nga joxee dafa concret moo tax vidéo bi dafa war a jàll 100% ba nit ñi jàllale ko waaw gars yi ko ñu ngi seet ku seetaan nga partagé ko waaw mën nañ nit jot ko mu jëriñ ko quoi waaw te objectif bi loolu non effectivement waaw kon professeur bu ñu bàyyi la nga tëj vidéo waaw Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di diwaat mbokk spectateurs yi di leen jéggaluwaat rek comme ni ñu koy faral di waxee liñ ciy wax ni yëpp pour bëgg nit ñi jariñu la moo tax ñu koy def rek waaye du bëri wax du it leneen préfet ngeen dégg ko noonu rek comprendre ñu ko defee nag ñaan nañ yàlla daal buñ sañoon ñëpp am buñ sañoon nit ñëpp wér waaw incha allah donc ñu ngi leen jégluwaat bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah